lu ne ñu nit da ngeen xam ne ndeyam luñ leen mën a wax ndeyam yéen premier ministre yow Ousmane Sonko luñ la mën a wax ndeyam naka mën a assumer nga mën a nangu doo cot ndeyam man sàmm ka man maa wax lii man naa pare naa fépp pare naa pour dem pare naa pour laxas naa sama saak daal. They are gonna get. suñu premier ministre dafa lu la neex waaw de xam naa ne yow da nga bëgg jàppale Sénégalais yi man gis naa loolu maa ngi door a comprendre gis nga ni boo comprendre rek da ngay dugg si erreur waaw erreur moom day boo nekkul nit ko am da ngay comprendre rek am sa moyen calculer woo rek pour nga dugg si erreur day yomb waaw man xam naa ne erreur laa doon dugg waaye yàlla xam na ne yaa ngi defar réew mi parce que man yëg naa sax ceeb bu sew bi wàññeeku na de ceeb bu sew bi maa ngi door yëg wàññeekom bi diw bi tim tey laa xam ne wàññeeku na parce que dama gën a jënd yooyu yëpp nag dama ñëwee ba léegi dañ maa yor rek dama baax si nit ñi rek waaw waaye nag di la ñaanal yàlla na yàlla suñu borom defal jàmm yaa président xale bi mooy président borom 44 ans yi